yéenekaay yu bari xëyandoo tey assemblée nationale yéenekaay bi ne démb ñu ngi woon ci plénière député yi jot nañ fa daanaka càmbar ñaari projet de loi yéenekaay bi ne ba ca jiitu xool parrainage beeg yeesal yañ ca indi ànd nañ cee jubbo am nañu ca jota woote am nañu ko dumoyu yéenekaay bi ne beneen mooy fexe nañu ba suul fa kër yi ndem si yàlla kër yi yéenekaay bi ne këru attekaay googee jotoon na atte Karim Wade ba yóbbu ko kaso amatul kër yi lu ko fi wutu léegi mooy pôle judiciaire financier pôle judiciaire financier googule moo ko fi wutu yéen cabinet terewul yi tamit am na ñoo xamante ne ba léegi ñu ngi sursis yoon ma nga ci seen tànk ay politique milliardaires yoo xamante ne tudd nañ leen ci mim réew yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ni assemblée nationale demee démb nag yéen cabinet njiit réew Macky Sall la mu bëggoon ci opposition bi mujjee na ko am ndax opposition parlementaire ba daanaka mujjeetuñu juboo seen biir ci coalition Yewwi Askan Wi sànnante ay kaddu doxoon ci diggante ay ñooñu Khalifa Sall ci taxawu Sénégal ci googule assemblée nationale ak ay ñooñu Ousmane Sonko ci waa PASTEF te ñoom ñaar ñëpp seq coalition Yewwi Askan Wi yéen kaabi di réew mi quotidien génnagul assemblée nationale mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne jot nañ ko fa nas bees muy jëlee fi CREI yi tegaat fi génn kuréel di parquet financier moo fa wutu CREI yi yéen kaabi ne jawr ngi ñu dénk wàllu yoon di Ismaïla Madior Fall jàpp ne topp geek gëstu gi xool naka la ñuy saytoo alalu réew mi ba léegi kuréel gañ fi samp bees di parquet financier da koy bëgg di saytu yéen cabinet ay député waa PDS ñoom victoire la ñu gis ne am nañ ko ca ndax CREI yi ma fa attewoon Karim Wade CREI yi googule amatul ndax gas nañu ba mu xóot ñu suul ko démb ci assemblée nationale yéen cabinet Sud Quotidien xëy ko jàngatal mbirum parrainage beek lañ ca jàpp bees yéen cabinet 14e législature bi doxal na démb ci assemblée nationale mbirum parrainage citoyen mi ñu ne jóge na ci 0,8% jëm ci 0,6% mu ñeel corps électoral bi bu ñu ne parrainage nag suñu xel dem ci wàllu ndeele nga xamante ne candidat yi dañ ko yittewoo ci élection yi ñu jëm yéen cabinet sax lu jëm ci wàllu parrainage googule élu yi daanaka dugal nañ leen ca 8% ci wàllu député yi maanaam foo nga am fukki député ak ñett bokk na ci tamit ci wàllu maire yi 20% lay doon maanaam faw nga am lu tollook téeméeri maire ak ñaar fukk yéen cabinet modification gi ñu doon saytu ci wàllu xaarandi ci article 87 loolee nag député mujjee nañ ko nasaxal ci assemblée nationale mu juta jàll waaye nag pôle judiciaire mi nga xamante ne moom la ñu fa taxawal tax na ba CREI jël retraite yéen cabinet l'info xëy duñu jàngatal yooyu les projets de loi jëm ci modification constitution bi bokk na ci procès goo xamante ne daanaka dialogue national bi jotoon nañ ko fa waxtaane Guy Marius Sagna ne li am ba des mooy du ñu xaar wala boog du ñu xool mukk ñuy nasaxal assemblée nationale bëgg a xañ ñenn ñi ñu doon candidat ci élection présidentielle yi ñu jëm maître Omar Youm wax na ci ak i tamit li soxal assemblée nationale ak nañ ca jota doxalee démb Lamine Thiam bu PDS jàpp ne ndam am na ndax CREI amatul bokk na ci Aba Mbaye bokk na ci la mu jota ñaawlu mooy ñaxtu yi nga xamante ne tukkee na ci ku jeeg politique bi démb ci assemblée nationale ñoom i neen doon sànnante ay kaddu Ismaïla Madior Fall dikkat na di tax googule kuréel ji du bees mi fi wutu li nga xamante ne mooy CREI yi yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal révision ñeel constitution beek parrainage beek yañ ca jota woote yéen cabinet Benno Bokk Yaakaar taxawu Sénégal ak parti PDS bu Abdoulaye Wade jot nañoo neewal doole coalition Yewwi Askan Wi ci assemblée nationale Ismaïla Madior Fall jàpp ne ni assemblée doxee démb wane na ne démocratie bu ñoŋ la ñu am ci Sénégal yéen cabinet di le mandat ne ndax dina am mandat ci élection présidentielle 2024 Karim Wade mbir yi wóoragul waaye nag Karim ci boppam ñi doon sàkku ñu amal procès révision procès loolee mu jatul sotti waaye Karim fexe na ba suul CREI mi ko atte woon ba yóbbu ko ndungu siin yéen cabinet di Tribune xëy taxaw ci bokkum Karim Wade ak Khalifa Sall ba léegi pënd ma wureegu ca yéen cabinet lu tax seen mbir jotuñu ko waxtaanee démb ci assemblée nationale ana lan la njiit réew mi Macky Sall di waajal jëmee ci ñoom moom la yéen cabinet di Tribune bëgg a xam yéen cabinet di critique di ñu xam leeg ñaari cas yile Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall yéen cabinet ñoom ñaar ndax daañu mun a bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm laaj la gu sampu la bokk na ci
seen bokk boobee assemblée nationale moo ko mun a daganal yéen cabinet bu ko daganalee ba noppi sax jafe-jafe mun na leen a gàllankoor ndax lañ leen doon toppee ci alalu réew meek nañ ca doxale yéen cabinet bu ñu defu ndànk ñoom ñaar ñi de askan wi mun nañ leen a dumóoyu mu ngi ci yéen cabinet di critique yéen cabinet di les échos projet de loi jëm ci modification jëm ci wàllu parrainage beek këré yi mañ fa jëlee yéen cabinet mbir ya nag tàngoon na jër ci diggante ay député waa Yewwi Askan Wi yéen cabinet moo ñu ko yëggee Guy Marius Sagna méttitul di ni mel ne war ñoo jaxase ba ñun opposition bi tënku ci Yewwi Askan Wi ñu sànnante ay kàddook tibbante tànk loole waruñu Guy Marius Sagna moo ni waxee las gis ne Pastef dong daanaka wéetoon na ca googule assemblée nationale ndax bari na ci ay député ya fa jóg dal ci waa Pastef mu ngi ci yéen cabinet di las yéen cabinet di le peuple quotidien xëy duñu jàngatal candidat yëgloogum ci élection présidentielle yu 2024 tànneef gañ cay xaar ci njiitu réew Macky Sall ngir mu jëmmal candidature coalition Benno Bokk Yaakaar yéen cabinet Abdoulaye Diouf Sarr ak Abdoulaye Daouda Diallo bu ci Amadou Ba ñetti ñile kenn ku nekk bëgg naa wutu njiitu réew mi Macky Sall ci boppu réew mi ëllëg yéen cabinet di l'Observateur xëy duñu jàngatal li waral réero dox ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yéen cabinet jaarootuñu taal yàgg na lool ñoom ñaar daanaka diggante ba demeewu ni yéen cabinet di le point actu di ñu jàngatal njiitu réew Macky Sall mi tànnagul candidat yéen cabinet na moytu la daloon Abdou Diouf daloon Abdoulaye Wade ci jamono ndax maître Abdoulaye Wade bëggoon fee teg doomam di Karim Wade ki nga xamante ne tamit Abdou Diouf bëggoon ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng wutu ko yéen cabinet ñoom ñaar ñi le ñu ngi doon tànn ñu ñëpp ràññee xam leen tey jii ndax njiitu réew Macky Sall tànneef gam cay amal ëllëg du ko jural jafe-jafe moom la le point actu xëyee yéen cabinet yor gi xëyee fitna yi fi woon ci weeru juin 2023 li fi jot a yàqu bakkan yi fi jot a rot ci ñeenti fan yoo xamante ne fitna la ñaar fukki doomi aadama ak juróom-ñeent yu ci jot a ñàkk seen bakkan yéen cabinet xëy duñu ko leeralal yéen cabinet source ne leeragul Sénégal mun a daloo Coupe d'Afrique des Nations 2027 CAF moom yebal na ay ndawam fii ci Sénégal ñu ngi gëstu Sénégal ak na mu toll ci wàllu tàggat yaram bokk na ci wàllu jumtukaay ba ci stade yi fi ne ndax mun nañu daloo boobule CAN 2027 yéen cabinet di stade ne ndax Arabie Saoudite dina ko dalalam déet moom Sadio Mané ci jamono ji mujjee na déggoog Al Nassr ab club la gu ne ca Arabie Saoudite Sadio Mané ne ci yoonu fekki Cristiano Ronaldo yéen cabinet di suñu lamb xëy du ñu dégtal combat gi ñu fi doon lam-lamee amateurs yi amoon ci jeexi jaaxa léegi sotti na c'est officiel yéen cabinet Ama Baldé ak Modou Lo combat goge dañ ko tëgg juróomi fan ci weeru novembre gi ñu jëm combat goge nag ñoom ñaari mbëri dañu sëgg xëy na ku juum daanu ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé dañ ci dikkat incha allah na mu